je m'adresse aux ignorants de ce pays. wallaay asim am na loo xam ne il faut ñun ñu yee leen ci da ngeen a lànk du ngeen yeewu ñun par force ñun ñoo leen di yee par force. Je m'en fous du cas Macky Sall, du président Macky Sall. Tout le monde a le droit de croire à la vision d'une personne. Mais ok nit ki dama ko bëgg parce que nit tax nit di bëgg nit yàlla koy def ci nit ki kenn mënu ci dara d'accord donc ñun on n'a rien contre Macky Sall wala ñu ko bëgg d'accord mais ce qu'on ne peut pas comprendre comment on peut être ignorant au point de d'accepter le régime qui est là actuellement dans ce pays. Comment on peut être ignorant au point d'accepter le système qui est là depuis 1960 nit ki waru mën a gàtte xel noonu ba léegi nga naan ok ñi fi nekk baax nañ depuis 1960 on voit la même chose arriver tout le temps c'est la même chose qui se répète. Il y a les événements côté démocratie vous avez vu les événements tout le temps c'est la même chose qui se répète. Côté ressources tout le temps les inondations tout le temps chaque année ça revient dund gi day cher tey ñu yokk ci ñaar dërëm nga commence di ko jooy ginnaaw suba ñu yokk la juróom. Le transport est là toujours il y a les problèmes d'embouteillage et tout ça veut dire que moi je peux comprendre que nga bëgg Macky Sall loolu yàlla koy def ci jàmm bi mais que nga bëgg système bi régime bi doxal ni en ce moment loolu mën ma ko comprendre pour un Sénégalais boo xam ne bëgg nga changement bëgg nga ne dëkk bi jaar yoon bëgg nga dëkk bi avance. Mali changé na Mali sax moo ñu raw instant te barki démb Ndiaye lañ nekkoon ci ay problème. Burkina Faso ils sont en train de renégocier tous leurs contrats teg ko ci nekk lan ci fulla ak fayda ak lan xaru maanaam par force dañuy changer ñun pourquoi on veut pas pourquoi nous voulons pas le changement pourquoi ñun Sénégalais bëgguñu lu baax pourquoi yow jeune bi nga xam ne si tu es un jeune dévoué war di nekk déterminé à changer le pays nga ne ok tu es d'accord avec le système qui est actuellement là sur place wallahi ainsi on ne peut pas avoir un projet meilleur que le projet de Ousmane Sonko. On ne peut pas avoir une personne mieux que Ousmane Sonko pour déclencher li nga xam ne mooy changement au Sénégal. On a juste besoin de quelqu'un qui va appuyer sur l'interrupteur. Et c'est Ousmane Sonko. S'il vous plaît. Yéen ñi nekk APR. Yéen ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar je vous demande de venir rejoindre le combat Ousmane Sonko pour que ensemble ñun ñëpp ñu àndandoo defar suñu réew changer suñu réew wallahi azim jot na s'il vous plaît yeewu leen